Cour pénal international xëy nañu dëggalaat mandat d'arrêt international bi ñu teg ci kaw Benyamin Netanyahu ak Yoav Gallant ak Mohamed Dayf. xam ngeen ne xabaar bu mel ni jaaroon na fi juróon mandat d'arrêt teg ko ci seen kaw boole woon nañ ci itam Ismaïla Haniyeh ak Yahya Sinwar donte ñoom ñaar noppalu nañu waaye mandat d'arrêt bi dafa mel dafa amoon kon suspension da waxoon naa ne Angleterre ñoom daal dañoo daal duggoon ci mbir ma daal di kon suspendre sàkk ñu suspendre ko ndax dañ doon gëstu ba xam ndax ca dëgg-dëgg Cour pénale internationale am nan kàttan xuwa ngir mën a kon daal def mandat d'arrêt international ci kaw ki nga xam ne kon moo di Benyamin Netanyahu léegi nag CPI génnaat nañ tey ji dëggalaat ne daal ña ngay wéy di kon wax ne Benyamin Netanyahu fu mu gisee daan ko jàpp moom Yoav Gallant moom ak Yoav Gallant mi nekkoon ministre de la défense bu réewum Israël te ñu tekk ndombal tànk fan yi ak Mohamed Dayf nag Israël annoncé woon nañu ak faatoom waaye ça veut dire que kon ba am daal day mel ne faatu ga dese naa amagul ndax comme ni leen ko baaxoo di waxee Hamas waxtu wu ñu annoncé ki seen ay kilifa ku faatu dañu génn dëggal ko noonu mook Hezbollah ñu ci bokk yam Mohamed Dayf mii di Israël wax nañu faatoom ba léegi Hamas commentiruñ ci benn yoon te itam tey jii ñi nga xam ne kon ñoo di Cour pénale international booy nañ ko ci mandat d'arrêt international bi ça veut dire que kon Mohamed Dayf mii ba léegi kon mi ngi dund moom mi nag jàpp nañ ne mooy cerveau attaque bi amoon 7 octobre gi ñu génn ci territoire bu réewum Israël am na sax ñu koy wooye al mudabbir aql noonu la ñu koy wooyee moom daal suñu borom daf ko bind muy ko doy waar koo xam ne daal moom xel mi daal moom li ca nekk ci ay xalaat doy na waar lool donte nag nee ñu ay bombardement yu Israël tax lenn ci ay cëram nekkatul waaye daal tërul daal ba léegi nee ñu kon moom yu bëree bëri yu am mi ngi ci te sax moom la ñu waxoon ne sax moom moo ngi Yahya Sinwar ñoo yor jamono ji ñi nga xam ne kon ñoo di otage yi donte Sinwar moom mujj na ñàkk bakkanam ginnaaw ba mu génnee woon doon jaamaarloog waa Israël mu ngi koy ñàkk bakkanam léegi nag moom Mohamed Dayf muy mel ne na kon daal ba léegi mi ngi dund waaye li ci mën doon daal kon Cour pénale internationale CPI dëggalaat nañu li nga xam ne kon moo di mandat d'arrêt bi ñu tegoon ci kaw ndoddam moom Netanyahu